الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. am naa gannaaw bi ñu nuyoo kilifa yu tedd yi nag jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi muy Serigne Diouf ak mboolem ñi mu kàndul ñëpp rek waaye di nuyu waa commission culturelle bi tàmbali ci al imam suñu xarim Touré suñu Sari Ndiaye ak mboolem ñu bokk ci commission culturelle bi rek ñoom suñu Aliou Ka suñu Moustapha suñu mu yaram Baye ñëpp rek waaye ñu kenn waaye di jaajëfal ci parents d'élèves yi nga xam ne ti ñooy soññ mais na amaat ak mboolem ñu mu kàndal lépp ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax kon xam naa tey bayaan bi ñu tàmbali woon dañoo tàmbali woon ci doon waxtaan ba tey ci science la ak alxuraanul karim science moderne ak alxuraanul karim tàmbali woon nañ ba agsi ci wax ne naka lay doom di sosoo léegi lu jiitu loolu dafa am benn professeur boo xam ne Marcel Johnson lañ koy wax c'est un américain boo xam ne moom chirurgien la maa ko xam ne day opéré ci hôpital yi nekk directeur à l'institut Daniel ci université bu ñuy tuddee Thomas Jefferson ci Philadelphia kooku sëñ Saliou dafa wax ne microscope bi njëkk a découvrir ci àddina bi ci 16e siècle lañ ko découvrir boobu alxuraan wàcc na ba am junni at ak ñett ak fanweer nee na mais microscope boobu sax boobu développé boo xam ne docteur yi mën nañ ciy xool bu ñuy def ay analyse mën nañ ciy xool ba gis li ñuy gis ndax suñu bët yi am na loo xam ne mënu koo gis dégg nga borom bi tabaaraka wa taala ne fa laa uqsimu bimaa tubsiruun wa maa laa tubsiruun maa ngi gën ci li ngeen di gis ak lu ngeen dul gis léegi nag calcul leen moom ci jamono yooyu muy wax ne ci 16e siècle le microscope lañ ko gis léegi nag développement xale bi fi mu sosoo bi fi muy nekkee nit dafa am beneen professeur boo xam ne professeur Kit Moore lañ koy wax mu nekk ci université Toronto bu Canada c'est un Canadien moom waaye ci domaine embryologie maanaam ni xale di sosoo doomu aadama ni muy sosoo fœtus ba fi muy nekkee nit loolu moom domaine am la nga xam ne bu doon ci jamono yi tey ci àddina bi dañ naan kii maanaam ab yónnante bi bu yàlla wàccee rek ci kaw suuf ndax ni mu ci xarañee yàlla dafa cee may c'est un Canadien mu amaat keneen koo xam ne professeur Maurice Bucaille lañ koy wax moom c'est un français boo xam ne domaine bii da cee bind moom moo bind le Coran la Bible et la science moderne xam naa da ñàkk beneen jotaay dañ ci ñëw moom ci kooro Firawna bi ci la jaaree dugg ci lislaam nekku jullit léegi nag li ñuy jàngat waxoon nañ na doomu aadama ci ay alxuraan yi léegi kii ma lay professeur Kit Moore dañ koy invité ci Riyad ci Arabie Saoudite ci jotaay boo xam ne lan moo ko waral mooy li ñu tuddee maanaam concordance entre la science moderne ak le Coran et la sunna maanaam dëppoo gi nga xam ne alxuraan dëppoo na ko ak sunna ci science moderne ñu invité ko mu ñëw fa nag bi mu ñëwee ñi di ko traduire ay alxuraan yi ñu commencé ci ñu doom sosoo alxuraan wax naa leen keroog daf na innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaaj ci ndox moo xam ne ndox mun jaxas la lu tax alxuraan neen ndox mun jaxas la mooy nutfa bi waxoon naa leen ne mooy liy jógee ci góor gi ci ndox moom tax wala wax jaanoo nekk fa tudd spermatozoïde mooy tasanteeg nen biy jógee ci jigéen bu spermatozoïde bi duggee ci nen bi léegi buy dugg day genn bi day dagg du duggaale parce que genn bi moo koy permettre mu jaar ci ndox mi dem ndax pour wax leen ci lu gàtt mooy góor bu xëppee ndox man yu ay millions de millions spermatozoïdes ñoo ci nekk léegi nag bu mu duggee ba pare nag léegi nag loolu la ñu tuddee nutfa loolu nag la yàlla wax ne innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaaj xam nga buñ jaxas nag xam ndax li jóge ci góor gi ak li jóge ci jigéen gi kon duñ jaxas sëñ saa bi léegi nag suñu borom bi tabaaraka wa taala di leeral ne nutfa boobu fa jaalnaahu fii xaraarin makiin ila qadrin maalum
ñu def ko ci barab boo xam ne barab bu dal la boo xam ne professeur bii di Kidmour nee na nutfu bi bu amee ba pare dafay bërëmu dem ci li ñu tuddee paroi génitale ci biiram ndey ji am na foo xam ne dafay wékku googu alxuraan confirmé ko iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq bi di wékku googu moom lay scientifique yi di tuddee la nidation li ma lay wax nii Maurice Bucaille confirmé na ko aussi ne moom sax dafa ceete moom Maurice Bucaille mu ne ñi daan tafsir alxuraan bu njëkk mu tudd Ibn Kasir ak Jalaaluddin Suyuuti ak ñi daan tafsir alxuraan mu ne ñoom ñëpp wax dëgg yàlla def nañ effort mais day am alaq bi mënuñ koo firi li fekk nekkul ay scientifique loolu la wax waaye jaajëfal na leen ba pare ndax dafa xam ne xam-xam moo mel noonu léegi nag alxuraan xalaqal insaana min alaq ñu ne foofu la ñu tuddee la nidation léegi suñu borom bi tabaaraka wa taala tegaat si ne yaxluqukum fi butuuni ummahaatikum xalqan min baadi xalqin fi zulumaati salaas borom bi ne biñ leen bindee ba pare maanaam nutfa boobu mi ngi ci ñetti lëndëm yooyu professeur Kidmour boobu ne ni effectivement science moderne agsi na ci ndax mooy xale bi ndeke bi mu nekkee nii moom nutfa bi dafa am benn lu mel ni kiis bu ko ëmb beneen ñëw ëmb ko nga xam ne léegi dafay protéger ba nga xam ne bu yaay ji doon suppa jariñ xale bi di yëg lu xew jigéen ji nga gis mu ëmb nii bu doon suppa jariñ def nag gone gi moom dafa protéger léegi Kidmour ne effectivement la protection du fœtus effectivement noonu science moderne noonu la ko confirmer léegi xam nga léegi nag ñi ngi ci bi mu wékkoo léegi nag dafay commencer di def ay soppeeku xam nga alxuraan ne waxat xalaqakum bindu leen ak waaran ci étape par étape moom Kidmour mu del siwaat confirmer ne effectivement li alxuraan wax ne doomu aadama étape par étape effectivement lu wér la loolu science moderne dëggal ko léegi nag ñu ñëw ci nag processus bi alxuraan wax ne fa la doomu aadama jaar ca suratul mu'minuun borom bi tabaaraka wa taala dafa ne wa laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin doomu aadama dañ ko bind mu jógee ci ban maanaam sulaala min tiin boobu mi ñuy fàttali aadama ni mu sosoo aadama moo jaar ci lu mel ni ku mel ni Xawaa am ci neneen ñu ko yàlla jaaree ku mel ni yonent yàlla Isa am ci neneen ñu ko yàlla jaaree waaye gannaaw ñooñu ñi sosu ñëpp fokk maanaam jëkkër ak jabar séq doom soog di sosu léegi nag loolu lay alxuraan di décrire nag ci kanam professeur yi mun na wa laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin su ma jàll naa nutfa bi leen loolu na wax léegi su ma jàll naa nutfa alaqatan nee na ñu def nutfa boobu jógee na ci état liquide bi mu nekkoon nee na léegi ñu def ko mu di lumbu deret xam kon changé na waaye nag su ma xalaat naa àllaqa boobu mudxa mu def ko mu mel ni léegi ndawal yàpp léegi professeur Kidmour nee na foofu boo ko xoolee day mel ni boo yéeyee singom ba pare singom bi boo ko yéeyee ba bàyyi sa bëñ yi ni mu ciy marqué nee na xale bi noonu état boobu noonu lay mel nee na bi mu ne fa xalaat naan mudxata isaama nee na nag état boobu mu jóge ci ñu def ko mu di ay yax borom bi tabaaraka wa taala teg ci nag ne fa kasaw naa ñi ëmbee ñu muuree al isaama yaxi doomu aadama yooyu laa xamante ñun ñëpp mën nañu ko seet suñu bopp kenn ku ne xam ne suñu yax yi mi ngi ci biir lan moo tax fii ñun mooy fa kasaw na al isaama laxman léegi bi yàlla waxee loolu def na suma ansa naaw xalxan aaxa ñu def ko mu di leneen mu di nit léegi nag foofu léegi nag professeur Kidmour ne ci seede moom mi mu ne léegi moom li ko jaaxal wax ji kan moo ko wax ñu ne kii de ki ko wax ku ñuy wax Muhammad la moom ba mu waxee wax jéegi léegi boobaak léegi mën na junni at ak ñeenti téeméer mu ne déet loolu mënut a nekk parce que waxuma dara waaye junni at ak ñeenti téeméer di gannaaw science sax dafa développé ba mën a décrire li boobu microscope amul léegi échographie rajo yeeg yi yëpp amul naka la mën a décrire lii ñu ne ko waaye est-ce que li mu wax wér na mu ne li mu wax wér suñu wér mu ne ndax ñun suñu académiciens yëpp ñiy gëstu ci wàllu embryologie nee na dañoo gis ne doomu aadama ñoom étape yooyu alxuraan di wax ñoom dañ ko doon wax mais daawuñ ko melal da daan wax dañ naan étape 1 étape 2 étape 3 étape 4 ba mu jeex mu ne nag li may yéem na ngeen seen wax ji lii ak yonent moo ko wax moom étape bu ne daf ñuy melal naka la xale bi mel maanaam àllaxa naka la fa mel mootaxa naka la fa mel dégg nga ba pare nag ñëw na ba ci not fa ba la tàmbalee jaar àllaxa jàll mootaxa ñëw ci isaaman mu ne ñeenti état yi ni ko alxuraan waxee ba ni mu waxee isaaman ni mu mujjee nekk yax ba pare yaram yi soog di ñëw ordre ci kawam nee na ci loolu noonu la ko alxuraan confirmé mu ne nag lii loo gën a wér mu ne man
ñu ne ko waaye léegi loo xalaat mu ne man kay li ma xam ba xam mooy kii ak yontu yàlla Isa xam nga mu chrétien la ñoo bokk école bi ñu génnee ñoo bokk école bi ñu génnee ñu ne ko waa léegi la yow looy taxaw mu ne léegi damaa bëgg rek ngeen may ma dëgg gii mu wër ci àddina bi fësal ko fi mu toll daal di commencé Amérique te gis nga sax boobu dafa njëkk ci télévision dafa njëkk ci wax naa la canadien dafa woo télévision yi nekk ci Canada yëpp ñu jël ko direct pour mu def conférence spéciale ci diggante alquran ak science ni ñu dëppoo léegi def na ko ci Amérique def na ko fu nekk léegi nag ñun dañ ciy jàng ñun jullit yi mooy dañ ciy jàngee nag alquran jii ñuy jàng ngeen xale yi di ci sonn nii li ñuy njëkk a tegtale mooy yàlla am na ñaareel bi li ñuy tegtale mooy yónnent bi yàllaa ko yónni ñetteel bi li ñuy tegtale mooy diine l'islam yi ñu nekk mooy diine yi dëkk loolu léegi ñeenteelu ñun leneen lañ ci war a jàngale mooy ndeke yàlla mi ñu wax lii te dig nañu na da ngeen faatu te bu ngeen faatu bis dana ñëw ma dajal leen yéen ñëpp seet seen i jëf loolee ki ñu waxoon wax joo xam ne junneet ak ñeenti téeméer jamono confirmé na ko bu la waxee ne loolu dana am war nga koo bàyyi xel kon moo tax jullit bu ne war naa bàyyi xel yàlla kon nag ñoo ngi yemale fii kàddu yi wa ma zalika allahi wa assalamu aleykum wa rahmatullahi. L'Islam oggi ha parlato riguardo ai telefoni, l'utilizzo del telefono a gara e dato che noi veniamo qua per studiare cerchiamo di non utilizzarlo e infatti la domenica prossima, dalle prossime domeniche sarà un nuovo regolamento che per chi verrà a Dara dovrà spegnere il telefono dal momento in cui entra al Dara fino a quando non uscirà. E chi verrà beccato utilizzarlo o mostrarlo col telefono verrà sanzionato. Quindi perché noi veniamo qua per studiare non per perdere tempo. Quindi la domenica prossima chiunque entrerà al Dara spegnerà il suo telefono alle 9 e finché non uscirà al Dara. Salam alaikum. Alhamdulillahi al-karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan